لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم mbokk jullit yi mbokk taalib yi ni seetaan noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di siyaara di jiite suñu biir nuyu sunu siyaara sahibul fadila jàmbaari lislaam Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla sama borom yàlla guddal fan lool tamay ko wér di nuyu di siyaara baax Serigne Amdi Khady Fall mi jëriñu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mbokk yi ñi ngi fii tey ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar ibnu Serigne Aliou Fall Mbawar ci bés bu mag bi nga xam ne chaque année bu ñu tàbbee ci biir weeru tabaski mu ànd ak mboolem mbokki taalibe bi ko yàlla boole ci kër Seydina Aliou karamallahu wajha jëpp dajale ay addiyaam muy xarit tabaski yi nga xam ne baaxoon di ko yóbbu at mu jot loolee nag la Serigne Cheikh Fall Mbawar fas yéene waajalaat mbokk yi gis ngeen gétt ngeen mi ngi nii fi laa taxaw ni xar yaa ngi noonu ngeen di ko seetaan noonu ñaandu ko ak nag suñuy caméraman fas yéene tàbbi nag ci biir liggéey bi xool naka la taalibe yi ànd ak Serigne bi jébbal ko liggéey bi moom it mu jébbal ko ki fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jàmbaar ja bu ñu demee ba ñëw nag dana am kàddu yi mu daan yëkkati dénkante ko ak bokki taalibe yi incha allahu taala ñoo ngi ko séntu ci moom mbokk yi kon damay bàyyi ak sama caméraman Serigne Abdoul Bakhy Dia bi yaay yi ñu tàbbil ci biir xar yi jëlal nu xar yi image yi leneen lu ñu mën a am ci ay kàddu yi dem daañu ko jël laataa ñuy ànd ak yéen dem fële ci kër Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ñu dellu see nag àndaat ak Serigne Cheikh Fall Mbawar déglu kàddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci moom waaye daal ak lu mën a xew noo ngi ñaan laat baax Serigne Cheikh Fall Mbawar yàlla na yàlla gën a guddal fanam yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam jàmbaar la gaynde la kii ku ko xool ne moo wutu Seydina Aliou mi maam Cheikh Ibrahima Fall duppee Seydina Aliou karamallahu wajha da nga xam ne jàmbaar dëgg la mbokk yi kon dig daje ci kanam jaa ngeen jëf la
jërë ngeen jëf mbokk yi ni bàyyi xel kon ni ma leen ko waxee woon sànq rek ñi ngi fii nga xam ne mooy Paaleen ci liggéey bu am solo bi Serigne Cheikh Fall Mbawor moom Serigne Aliou Fall di def at mu jot mu dajale xar yu bari boole ko gileem addee yu bari jébal ko ki fi nekk Serigne Touba kii ngeen gis nag mu taxaw di jàmbaar ji di jëwriñam muy maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawor moom nag Serigne bi wax dëgg yàlla fekk ko ak moom waaye néewul taalibe yi dem leen ma des déedéet daf leen a jiitu ci liggéey bi ànd koog ñoom Serigne bi Fall bu ñu la nuyoo siyaar dañu lay bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yi ñuy seetaan. auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy déglu ak di nu seetaan ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaare bu baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulah Serigne bi fii ñu toll nii Serigne baa ngi waajal liggéey bi. fan la liggéey bi toll d'abord. waaw ni nga ko waxee rek maanaam liggéey boo xam ne bis bi nga ko yóbboo ci ko tàmbalee waajaat dafay mel ne romb nañ waajtaay fi ne dañoo toll ci jekk ak noppi jekk googu ak noppi gi mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon te muy ndono loo xam ne ndono lu yàgg la da ko donoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mel ne garab googu tey fekkoon njëmbët la wala doom bu mujj dañuy wax ne doom bi sax na waaye dañuy wax ne doom bi màgg na waaye dañuy wax ne doom bi meññ na ndax bisub tey jii li ñu dajale mooy dajale addi yi jëm ci sëñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal borom Touba tey jëm ci liggéeyub jumaa ji ñaareelu ponk bi mooy dajale ay xaru tabaski ngir jébbal ko ki fi nekkal Serigne Touba ñaar yooyu yëpp nag doon cosaan ci yoon wi cosaan lu njëkk li ci addiye yi booy xool daanaka bi nga xamee ne Serigne bi woote ne liggéeyub jumaay Touba te Cheikh Ibrahima Fall amoon ci engagement bu mag amoon ci itam détermination engagement bi ak détermination bi mooy dafa daan wax ne lépp lu aju ci liggéey bi te tubaab yi def surfacturation jublu ci gàllankoor liggéey bi ba ni ko sëriñ bi bëggee mënu koo amee noona lu mu wax nee leen ko mën naa ne ndax lu sëñ Bamba bëgg mën naa ne seer bu mu ñu ko xañ loolu taxoon na mu engagé ci raay bi nangami téeméerin ci lim biñ soxla woon wax ne may naa yoonu murit ba bis sàngam wala waxtu sàngam lim bi sëriñ bi soxla bu motul ma mottali ko damay bañ a jël lépp bàyyi ñu fi ne loola li koy feeñal mooy ci ngasum raay bi mu yebal ay doomam yëpp boole ko kër goo xam ne mobile la nga xam ne fu sëñ mu fu raay bi toll dañ fa samp kër goo xam ne dana am ñeenti kees yu am ñeenti néeg lim ci jublu mooy bu sëñ Mudu saa ñëwee néeg bii ci lay waxee ak tubaab yi bii néeg ci lay wax ak njabootuk sëñ Tuubaa gi muy rakki boppam yi bii néeg fi lay waxee ak cheikh yi ak donga yi bii néeg fi lay waxtaanee ak liggéeykat yi néeg bu nekk dafa am kees gu ko wër nga xam ne kon Cheikh Ibrahima déterminé woon na ci sëñ Tuubaa lii mu bëgg muy jumaa ji mu am ko na mu ko bëgg li ñu doon laaj ci xaalis itam mel na ne bu fekkoon ne dañuy soxla fukk dafa tubaab yi dañoo laajoon juróom fukk ngir gàllankoor loolu taxawaay bi ci Cheikh Ibrahima Fall amoon tubaab yi boole woon nañ ci imposé ko ne ko ay taalibe duñ ko liggéey ñi koy liggéey bu ngoon jotee da nga leen di fay mu engagé ak ñoom ci lool taalibe yi am mat ak bëgg gu toll ne bu leen fayee buñ leen fayee ci chantier bi bu guddee ñu dellu ci kër gi delloo ko li mu leen fayee woon ngir mu fayee leen ko ëllëg li mu doon mag ci 1930 bàyyeekoo na njaareem ànd ak sëñ Modou Mbenda ñëw ci ngasum raay bi mu ñëwee daf ne leen a doom sëñ Bamba bu wootee di liggéeylu nga mën a dem ku yebal sa doom bu ñëwee mooy sa baay ku yebal sa soxna bu ñëwee mooy sa borom kër ku yebal sa surga bu ñëwee mooy sa njaatik dugg ci pax mi laaj pikk laaj peel tibb sànni ñetti peel ñii ne juróom-ñaari peel daa ne seen pënd bi maa ngi koy seen ca aras daan ne doom fu Touba féete ñu koy bëgg a wax mu ne xam naa ko damay bëgg a mat góor booba mi ngi tàggoo ndax ci ay fan yu néew lañ ci teg mu wàcc ab liggéey jaar ci sëñ Ndam Rahman ne ko damaa woor te bëgg ndogu sëñ Ndam Rahman jàng téeméeri kaamil ba mu eggee 99 centième ba mu koy xat mu lañ ñëw tàggee ko Cheikh Ibrahima Fall mu ne Cheikh Ibrahima mbiram yéem na ma lii la ma doon wax kon loolu mooy détermination bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall amoon na ko ci ngasum raay bi ak jumaa ji Baye Fall yi engagé wu itam
ci pàcc yi ñu séddale woon jumaa ji ndax ku nekk xam na ne day laaj xam-xam beneen bi ci des li taxoon ñu doon gas raay bi jëlee ko Jurbel doon ko indi Touba mooy matériel bi doon war a liggéey jumaa ji luur la ay bopp attanu ko wala ay charrette ci saxaar lañ ko mën a teg ndax booba yoon yi amagul ak tali enclavement bi amoon te xëttaloo yi amut moo waraloon ñu engagé wu ci indi raay bi ngir matériel luur yi ñu soxla ngir jumaay Touba mën a am beneen bi ci des mooy doj yi ndax ku ne xam na ni miiru jumaay Touba pierre taillée la fi ñu doon wax ndokk muy carrière Baye Fall yi féete foofa engagé wu ko seen digg ak ku fi nekkal sëñ Touba at mu ne ñu ñëw jox la ca doy dellu loolu la waral Paleeru Mbàkke sax sosu maanaam camping la woon fu ñu doon defee campagne dafa dem ci carrière ak a dellu si liggéey boobee nag waxtu wu nekk dañ koy yeesalaat ku ne xam na ne bi sëñ Mouhamadul Moustapha jeexale Cheikh Mouhamadul Fadal dafa jël fa mu yem fa la Cheikh Abdoul Ahad Mbacke sof ngeen dégg yokkum jumaay Touba fa mu yemale mbiram fa la Cheikh Abdoul Khadir nekk fa mu yemale mbiram fa la sëñ Salihu sof ba solalaat mbub mi jumaa ji ma neen mbub fa mu yem fa la sëñ Sidi Muxtaar sëñ Alhaaji Baara sof ngeen gis xurumu jumaa ji ak li ko wër fa mu bàyyee rek foofee la Cheikh Sidil Muxtaar sof ba génnewaat ñaari sooroor muy juróom-ñaari sooroor fa ab liggéeyam yem fa la Cheikh Mouhamadul Mountakha sof muy liggéey bii nga xam ne tey moom la woote kon dañ koy delloo ci kaddu gu sëriñ bi wax Cheikh Ibra Fall waxoon ne ku yebal sa doom bu ñëwee di sa baay ku yebal sa soxna bu ñëwee di sa borom kër ku yebal sa surga bu dellusee mooy sa njaatig loolu mooy ponk bu njëkk bi ñaareelu ponk bi mooy li ngeen fekk ñu di ko def ci ëtt bi benn bi mooy yóbbu xari tabaski yi ak añi ajjuma yi yóbbu xaru tabaski yi wax nañu ne bi sëriñ bi wootee yoonu murit ci sasin mu ca Mbàkke Kajoor tabaski ndax koor la kon da nga naan koor yi digg tabaski ga ca topp rek wax nañu ne Cheikh Ibra Fall bi ñu jullee ba noppi sëriñ bi amul xar mu mën a lotta Cheikh Ibra dafa ñëw ci moom raam takk ak buum ci baatam bàyyi ko ci loxob sëriñ bi ne ko lew naa la ni la xarum tabaski lewe kon yéene jooju mu amoon liñ naan jëf day tungoom seede bi mu demee nag ba tudd Cheikh Ibra Fall nga xam ne tuddatul ndongali Ibra Fall lam doon wut am na ko ngoor na ko ba def ko ci poosam te dara dootu ko fa génne lam ne woon sëriñ bi lu mu neex ma xam ne yow lépp nag loo xam ne namoon na ko te am ci yéene te mënu ko bi man gi ñëwee mu def ca ba def ci loo xam ne xel musu koo xalaat kenn musu koo jot loolu nag mooy dox di dox ba tey jii agsi ci ëtt bii nga xam ne bëggu Cheikh Ibra Fall googu ak yéeneem ya moom lañ koy mottalil ba luñ ci am dajale ko ci xar yu ràññee ko jébbal ko ki fa nekkal Serigne Touba loolu mooy jotaay bi nga xam ne moom ngeen fekk tey ñu di ko taxaw. jërëjëf ndax mën nañoo xam ne li mu xarit tey ñaata la. loolu nag am na ñu koy saytu. ñoo xam ne bokkul ak man. xam naa jortut ne danañ ci jokkoo ak yéen. jërëjëf asalaamaaleykum wa
noo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam nuyoo boobu nag dañ cee baaxoo jiital sahibul fadila jàmbaaril islam Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla sama borom yokkal nu ak dundam dollil nu ak wéram ci barkeb lislaam noonu lañ koy ñaanle jëwriñam ji di Serigne Amdi Khady Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baawul Mouridine mi nga xam ne moo toog toogaayu jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di nuyu mboolem umma islamique mbokk yi fii ma leen di nuyoo nag yaakaar naa ngeen jàkkaarloog jëmm ji sell ji dootul ku ñu présenté umma islamique muy Serigne Cheikh Fall ibnu Serigne Aliou Fall Mbawar ñu gën a miin aw turam Serigne Cheikh Fall Mbawar baaxoo naa di ko wax ne xam-xamu hikam bi ci moom tax na ñu bari sopp ko ndax di ci jëriñu ñu koy ñaanal baax sama borom guddal fanam te may ko wér ku gis jëf ju rëy ji mu jëfaat nga xam ne fi mu teg bëtam dafa sori lool ndax ki mu teg ci kanamam di ko xool moo toll noonu moo tax bu jëfee rek faaw jëf ji rëy ki mu teg ci kanam mooy Cheikh Ibra moo tax jëf ji toll nii Fall Yaram kon yóbbuwaat nañ liggéey ba ñëw ñu ngi jaajëfalaat baax maam Cheikh Ibrahima Fall mi ak mbooleem rakkam yi mu wokkal Serigne Cheikh Fall Mbawar waaye di sant itam taalibe yi parce que mat na lool jëf ji kawee na Fall Yaram kon ñun ñëpp ñoo ngi nii di taataanaat suñuy xol ngir bëgg a barkeelu ci kàddu yi ñu daan dénk nu dénkoo ko bismillah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax ci seen positif ak seen taxawaay di sant mboolem taalibe bi ak doom yi ak soxna yi ak mbokk yi xarit yëpp taxawaay rafet na li sëñ bi doon digal ca la ñu tàmbaloon ak tabaski yi ak liggéey jumaa ji ak añi jumaa ji signal yi saxaloon yooyu ci la ñu loolu nag ni ngeen ci taxawee tey suñu xol seet na ci baax indi ngeen xar yi togg nañ añi yóbbaale nañ addi yi taxawaay bi rafet na noo ngi leen ci sant di sant mboolem taalibe bi doom soxna xarit mbokk sant nañ leen jaajëf jërëjëf Fall ci kàddu yu am solo yooyu ginnaaw bu ab taalibe jëfalee sëriñam ba noppi déglu kàddu cant ak ngërëm dana sedd xolam yoon wii yoonu murit Fall Yaram li ciy firnde mooy jëfe ndigal baatu jëfe ndigal ak bàyyi tere nu la mel ci yoon jëfe ndigal moom ak bàyyi tere moom dama leen yomb naa xam ndax fi ne mi ngi mel ne teeru ak tëru rek ku la teeru ku ne da lay teral waaye ku la tëru ku ne da lay toroxal jëfe ndigal nag mooy fasu course moom ci ndigal la daw waxtu wu dawee ba àkk lu course ba néew dana ci jëlee lu ko dundal parfois ba ko yor ak ka ko doon war ak borom fasu yu dawee bakkanam nga xam ne dawewul ndigal nag fasu rëcc nag moom buñ ko dabaatee doog mbaa tooy bu ko ci jëlewul war naa sant yàlla ñaari tomb dajale nañu fi tey muy yóbbu addi yi xarit Tabaski waaw waaye yóbbaale itam addi yi jëm ci liggéey bi nga xam ne mooy bi sëriñ bi woote waaw jëf jooju nga xam ne mooy yóbbu xarit Tabaski cosaanam ci yoon yi nga xam ne mooy kër Mame Cheikh Ibrahima Fall Tabaski daanaka suñu borom a ko jëkk sant maam sunu Ibrahima sëñ Tuubaa santaat ko Cheikh Ibra sant na ko daanaka ndax maam sunu Ibrahima da doon xalilullaay la tuddoon te xaritu yàlla ba mu jaxasoog suñu borom lu yàgg Iblis bëgg a yàq seen diggante ba mu amagul doom bi ma amee Ismaïla mu ne ko sa néeg ba ka sa xarit ba de léegi tuddatul Xalil ndax keneen am na ku mu gën a bëgg ci yow sa néeg ba keneen dëkk na ci xam nga xol ci la yàlla ne ci nit mu ne ko ku ca nekk mu ne ko doomam ji mu ne ko maa gënal doomam ji mu ne ko doomam ji la gën a bëgg ci yow mu ne ko bés dana ma sa ñëw ba leeral la ko ba mu géntuloo sa maam sunu Ibrahima ne ko na rend Ismaïla ba mu ñaar yoon ba ñett daa woo Ismaïla ne ko sunu borom damaa sant ma rend la Ismaïla di ko gëm yàlla ne ko defal li la yàlla sant da nga ma fekk sant juróom incha allah mina sabirina da nga ma fekk ma bokk ci woy muñ ba mu ko naree ren nag te fekk Ibrahima wax na ko Jibril Iblis daal di ñëw ci Ibrahima ne ko sa xarit bi ne sa xarit du sa xarit ndax daa amuti doom moo tax yow doom bi nga am mu ñaanal la ko bëgg la ko rey te dem nga ba màggat benn doom nga am Ibrahima dóor ko juróom-ñaari doj mu dem ci Ismaïla ne ci Aajara ne ko sa borom kër bi naan day rey sa doom ji te ma nga ak saarat mën na ca am ñeneen kon yow mi di yéenewu doom kooku mooy dóor ko juróom-ñaari doj mu ñëw ne Ismaïla sa baay ak sa ndey ji dañoo dox seen addina ba mu jeex ngay gone footo ku la gis bëgg la ñu bëgg a yàq sa addina di wax yéen naan seen xarit bi da leen di géntuloo ñu rey la kookaat dóor ko juróom-ñaari doj fii ne boo demee añ Màkka mooy jamratu ula ak jamratu wusta ak jamratu aqaba ñaar fukki doj ak benn yooyu ko ci ne da koo dóoroon 7 3 fois 7 di 21 waaw
te loo tax na ku dem màkk aji da nga dóor da jooy te Safa ak Marwa googet ba Ismaïla juddu ba fa Ismaïla tëddee ngiru mar ndeyam di daw ci Safa bu dawee yëg tund yooyu seen luy leer xat mu defee dem ndox la te mooy njunox yooyu naaj wi def mu dawaat jëm ci gerte Safa ak Marwa ba mu koy def ba mu juróom-ñaari yoon far fa Ibrahima fa Ismaïla doon këdd tànk bi ndox bi bënn fa bi ñëwee teggi tànku Ismaïla bi rek ndox mi sànni nga xam ne da ko ne sam-sam dañ ne bu ko niru dalal ba tey ndax dama ne xew boo fi mën a dégg màggal ak gàmm ak loo fi dégg dañ naan forage jeex na te lay aji màkka toll na noonu te doo fa dégg sam-sam jeex te ko aji ku ne da nga ca sangu naan ci indaale ciy sëri ci nga xam ne kon def la fi yàlla moom loolu nag laa leen ne da nga ciy xoolee ne taalibi bëgganub sëriñam mooy bëggamub sëriñam muy Ibrahima ak soxna su gëm borom que nangul jëkkëram muy Ajara ak doom ju nangul waajuram muy Ismaïla ak taalibi dong nag la ñuy dox fa Màkka moo waral lat li waaw ba mu ko bëggee rendi nag sun borom yebal Jibril ne ko bu dee rek ma génn ci kurul malaaka yi dégg naa paaka ba mu ko doon rendee da ko bomb dëggut mu les ci weñ nga dagg mu tegaat ci baat bi ba muy bomb sun borom ne Jibril mu yóbbu fa mu xar ron fa xar ma mu rendi xar ma Ismaïla deret ja toq ci tànki baay bi te baay bi daa takkal li ba tam Ismaïla da ko ne takkal say bët ngir bu ma yërëm takk samay bët ngir bu ma ñeewante na takk tànk yéen ngir mu bañ a wéqu sumi yéer yéen ndax deret ji bañ cee tax ndayam di ko meseer ba loolu lépp amee nag ba mu rendee ba deret ji sotti ko mu defee na doom jëla rey te kii ba tam fekk suñu borom rocc na Ibrahima ron fa mu Ismaïla ron fa mu xar wa fadday naaw bi si biir asimin jooy njaax mu ne falammaa aslama wa tallahu lil jabini mu daal ne alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw def naa sama ndigalul borom li te sama doom déewut doom ji ne alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw sama bàyyi diggam ak yàlla mi yàquwut te sama bakkan jógu fi ndey mi ne alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw sama doom déewut sama digg ak sama borom ko yàquwut diggam ak yàlla yàquwut Jibril ne alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw sama kuréelu malaaka ba ma yàlla naroon a génne ngir diggam ak yonentam yàquwut mooy loolu li na alhamdulilah mboolem ca xaajcante ñeent li lay ñeel ne yàlla rabbil alamin koy borom bi léegi loolu nag moo waral la tabaski moo tax man leen ko jàppe ne waxtu doon tabaski jàpp ne doom jo war na lay rey la fi yàlla wutal doo ko defee ci puukare te loolu mu ne ba fàdday naaw bi si biir asim jote naa ko gàtt bu mag moo tax man leen man jur gi lu mu gën a rëy gël ma ay papataam ba daganoon ba ma ko mën a am di ko ci boole bi ma ko mënta am nag moo tax may jël gi yem di ci def waaw ñu bari di wax ne xar yi ñuy jël di ko yóbbu kër sëriñ ba am ci taalib yi ñoo xam ne xëy na seenu ko ñàkk a xam cosaan li tax na duñ ci sawar bu baax ndax jotut ñu fàttali bokki taalib yi li waral xar yi nga xam ne Baye Fall bu waxtu jotee ñu jël ko yóbbu kër sëriñ bi ndax nit ki jël am xar rey te yóbbuwul addiyaam kër sëriñ bi loolu tamit loolu Cheikh Ibrahima daw ko def moom da daan roñ la fa ne lépp yóbbul kër sëñ bi bu yóbbulee sëñ ba noppi leneen lu ñëwati rek mu soog a xam ne lii la am sëñ Aliou mi am na fi at yoo xam ne bi sëñ Abdou Lahad di doon def xalifa at mi ko jëkkee def at mu jot da leen daan joxe tabaski waaye at mi sëñ bi defee xalifa nga xam ne daa roñ xar yëpp yut ko ba menn ñëwaat fi bañ war koo rey bi ñu julli jee ba ñëw nga xam ne moom day dem wër jumaa ji rek ñu sikkar wër delsi bi ñu bëgg a defar xar mi fi ne ak garab gu ñëw akasa moo fi nekkoon bañ koy bëgg a rend nga xam ne tër nañ ko gone yi di sikkar sëñ bi daan ne kii yëkkati leen ko ñu yëkkati mu ne ma kaay ma ñëw mu ne ma ànd ak sa baay mbay saanal mi ngi yital ma ko sëñ Abdou Lahad ban de mboow la sëñ bi soog a def xalifa fii sëñ Saliou dëkk moo doon këram la féete ne moo doon kër sëñ Saliou nga xam ne néegu ñax bi fi ne sëñ Abdou Lahad ngi taxaw ci biir néeg bi ci bunt bi tey ci bal gànd bi soo laab bàyyi laatu may dus bu ñuul ne waaye Cheikh Fan Bawor gaaw ci waaxutul ba ma rendi nga xam ne noo ko téyal mu rendi naa boo demee neel sa bàyyi du ma ko ne guléet de ban ñëwee fii sama waajuru jigéen soxna Fatou Dieng moo ne sëñ bi am naa xar mu jigéen dama nga kër maam Kumba Daara jox naa la ko di ñu jëli ko maam Kumba ne wàccal na ko mu wëtti nga xam ne bañ ko daata gi si heure reer wees na tabaski ma doon koo ndékkee waaw loolu da nga solo lool ci taalibe yi koy dégg ñu xam ne kon nga denc ci kër ga parce que soxla fexe ba yitee sañu faj mooy dëgg mooy dëgg mooy dëgg mooy dëgg jërëjëf xam naa duñ ko téyel yàgg laaj bu mujj bi rek mooy am ñuy xalaat yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit nga xam ne jëfe ndigal bàyyi tere moo ci boole nit am ci nag ñu may dégg ñuy wax seen i kàddu naan duñ ci bokkeet ñoom bu sëñ bi diglee duñu def bu teree duñu bàyyi loolu leen di dégg ko dañu wax ne jërëñu bokk waaye bokkuñu ci ndax accord ci d'accord lañ koy signé accord ci d'accord lañ koy signé de waaw wane ne ci nga bokk te bokku ci xam nga loi yëpp lu ci ne ba daa même ñuy luyee sax ci loi la ñuy luyee di da ngay am loo si seq ak waa ji ak lu ngeen bindante
yoon wi nag lañ koy doxal sëñ mag bi sëñ blaat dane woon sëñ mag bi bérutu yoon bérutu tariixa daa fekkan yoon wi yonante bi xalan diggam ak yàlla yoon wi farkay mu raadali ko ne ku jëm ci yàlla ñëw naan muridu lay la ku ci jëm nag ku jëm ca dëkk ba nag da ngaa ci yoon wu fa jëm paas ba ñuy dagg war faa demee da nga ko war a nangoo dagg inna safa wal marwata jooju ñëw de ak loolu suñu borom wala ne hajjul bayti man istata ilay sabilan wala nas àlla nas hajjul bayti man istata ilay sabilan yàlla sant na julli yi ko ci mën nga aji benn yoon xaj googee wax dañ leen tasaawadoo gaa yi wal muuraakee ko daggi si yàlla ka def mën a fay na xëy na saali taqwa yóbbal bi fi gën na kat mooy ragal yàlla de laa fi soxla waaye seen sëri ci yure yi soxla moom fii nag ko fii ñëw da ngay ne ci sëñ bi bëgg jumaa ji dong ba mu koy santaan da nga dégg ci baatu sëñ bi sax mu di ko te jumaa ji mu defoon ca maa yomba donc ban si ñeenti ban yom fa sampan tubaab yi ñëw sempi ko daal di koy sànni yóbbu ko ci seen tóorukaayu ndox yi ngir di ko naqaral sun borom daal di ko ci fayee jumaay Touba ji ak ju njëri te dañ doon jumaay njëri mooy waañ jumaay Touba léegi nag ba mu ko fayee malaaka yi xam parce que tuyaaba ji ca nekk ak la ca ne ñoo defoon kaaw ak màkk ga ci bu njëkk ba maam suñu Ibrahima suñu borom soog ko santaan moog Ismaïla boobee nag ñoom ñaan ko sëñ Touba ne ko doona bëgg a ñëw liggéey bu defal ci wuru su yàquut wala defal ko mar bu jamaak lépp loo soxla mën leen dama am njaboot te bëgg ñu liggéey ci jinne yi ñëwaat wax loolu mu waxaat leen loolu kon nag bi mu ko santaanee nii dañu woon ku ci feeñ dootoo nëbb mukk ku ci nëbb dootoo feeñ ne woon sëñ Fall nag buñ koy tàmbali moog sëñ Moustapha Mbacké ne ko bu la ci kenn jiitu bu la ci kenn mujj bi mu ko ànd ak sëñ Moustapha ba liggéey ba sëñ Moustapha wàcc mu continué liggéey bi mu koy eggalee sooroor bi ñu tuddee Cheikh Ibra ba mu koy def 95 mètres yi ba mu ko santaane tubaab bi dañoo tibb ci suuf yóbbu France ne ko suuf si attunu ko mën leen dañuy kàcc ci sama tenk su tuut si laa koy taaw bañ koy def ma ngay bindub kaamil ba sooroor bi eggee tasi kaamil ba egg mu ne ba la ñu ko kuulee nañ ko yëgal daal bu mujj ba waaw bañ koy kuulee nag kaamil ba mu bind mu ne moom la koy tëjee te xam nga boobu mag gi mayu ko muy dox ci escalier yi mu jënd rub ascenseur ca Dakar ñii ni monté ko ci ba mu ci yéegee ba wàcc dañ koy tëj ñaari déggatoo ko ci yéeg jëm ca nga xam ne kon kaamil ba la ñu ubbee ca kaw ba noppi mu tuddee ko Cheikh Ibra nag waaw tuddee ko mu ko tuddee Cheikh Ibra nag sama waajur yu góor daal di ci rey ay nag togg saako ci boobu saako yi 100 kilos yi amoon nga xam 50 kilos yi amut ñu togg yóbbu ko sëñ Fallu yónnee ci doomi sëñ Tuubaa yëpp li ci def mu yóbbu ci jumaa ja ak tibbal néew ji doole yi ajjuma ji déet si sëñ bi ko def di ko def ba am mag ñëw daje ñëw naan ko yaa ngi ci téeméer ji ma xuma la ak lan tee nga noonu dimbali gannaaw nun dama defe naan rek boo ko defee wala bu bis bi dee see nga yemale ko ci te gannaaw sëñ bi dalay sasi addiya di la sant liggéey sëñ bi laa du fi jóg guddeeg bëccëg sëñ Saliou ñaari fan ñett mu gane sa sëñ Murtala buy tukki jaar fi bu ñibbi si jaar sëñ Abdou Khadir weer bu ne mën da daa nam tee nga wan nañ moom ci leer rek sëñ bi nangu këy du xotti ko ne yéen da ngeen a bëgg ko naagu te ko naagu daagu te ko daagu ñu raw la léegi nag ba ndeetal nag yi ñëwee am na ngóobu mun sëñ sëñ Fall doon ngóobloo ca tool ceeb yi ban fa demee jënd nañ foofu nag ci poto paquetu warga kii paquetu bi tee verte de Chine bu warga ak peñu suukar boobu peñu suukar 2 kilomètres kii la jar ñaar fukki dërëm ak juróom waaw bi ñibbisee nag sëñ bi woowaat ña ko doon sant ne nag la ngeen ma doon sant de ña ko jëfandikoon ku ci ne yetam la dese muy sàmm si man nag samay nag dee na waaye deewuñu ci ndigal lañ dee xam nga nag di tax xarum tabaski li ko wóotale ak caawo ndigal laa tax de waaw jërëjëf nag moo tax tey ji ba ñuy yóbbaale tabaski ñu yóbbaale añi ajuma itam boole ci waaw lañ doon yóbbu ci liggéey jumaa ji sëñ Baye Jaxate da koo taalifa ne jumaa ji ak li borom wax jël na jar na xëy na rajax sa bopp toj boole sag yóor ak simon bi tabax gannaaw sëñ bi laaju yóor gi laaju der ji xéewal yi ñaq wi la soxla nañ ko jox nga boole tey ji xar yi waaw ak añ yi waaw ak addi jumaa ja waaw kay jërëjëf kon dégg ngeen kàddu yi loolu di soññee bu am solo kon taalibe yi ñun ñëpp noo ko bokk déggandoo noonu fonkaat sunu kilifa yi dégg lu leen te dégg seen dégg li te di ko jëfee
te itam seeni yitte na nekk suñu yitte te it bu kenn yërëm sa bopp ci addiya xam naa kon message bi ngay tëjee jotaay bi rek sant leen ak gërëm leen rek su xam ne nen wagawu raay foo ko fekk boobu raay ko fa yóbbu waaye fiñ ne kilifa yi sas yi ñuy sas sëriñ baak kii dañuy xam ne taalibe bi tax ñu sas ko waaye taalibe bi dañuy xam ne lonk ci kilifa la woon a tax a yóbbu sa wàll sa jëf joti foo jotiwul waaw te foo waman taxalax bi waay seen warsal waman taxala bi ak si in fasal ko aju ci luy egg da nga egg waaye ko aju ci léegu doo egg waaw te dama ñaan foo gis boobu raay wagawu raay ko fa yóbbu kon nag lan lonk ci bopp bi dem rek jëm ci sëñ bi te xam nga am na ci bu ko suñ musaaka def caat yee ba naan ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj xam nga loolu kon kooka ma nga tàmbalee wàññi postéewam boo xaajee soo sas say xaaj nga sa postéew kon nag nañuy fexe ba muy mat nit ñi rasu jërëjëf ñu sant gërëm bu baax kon téléspectateurs yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan mbokk yi ñu doon bàyyi xel ñu ngi leen sanat xanaa di àndaat ak yéen di ñaan la Serigne Cheikh mi sama borom yàlla yàggal ko fi lool tamay ko wér ci barke bi lislaam dundam gi amal nañu njëriñ lool barki démb rek ci émission bi ma doon def ci télé bi maa ngi naan damay dégg Serigne Cheikh Fall Mbawar di wax ne koo seen muy dox naan xajatuma ci mbedd mi diggante ñaari mbaggam yi tax koy wax sa diggante ñaari mbagg yi mbedd moo dugg xaj na ci waaye digg ma mbedd maa tax xajatul ci mbedd mi waaw muy xam-xamu xikam yoo xam ne saa boo ko waxee rek foo ko tuddee nit ñi njëriñ ci mbokki kon ñu sant ko gërëm ko bu baax jaajëfal ko sant ko gërëm bu baax mbokki tali yi seexu badal ba dong li ba loolu suñ bi naan kii kaana yuxoo no riyaa kama yuxoo no rima wo xadin an sila nga xam ne suñu borom gaz motar rek ak kii nuñ koy tudd ci missile yeeg grenade lacrymogène yi moo ko jëkk a sànni te moom da ko filtré ba nga xam ne julli jëru ñuy masque waaye nga may seen masque du yàq seen i bakkan du leen wàññi dara te yéefar yi bu ko ci nooy bu say poumon gonflé dootu peer ku mu fekkal nooy poumon peer dootu gonflé ñejas dañoo daw ne wa daaxat alimul arda bi maa raxabat foo walay tum du bi réen ba xajatuñ ci tund yi bay daw dina bute te am na ñuy bàkku ci diggéew ba kon nga xam ne seen jikkoo tee ñu xaj fa seen jikkoo tee ñu xaj fa de wax nga dëgg de jërëjëf Fall jërëjëf kon mbokk yi nu taalal nun ñëpp rek mu ñaanal nu fasaale ci nag mu yàgg fi loolu te ànd ak wér bismillah mbër moo gis defe ne stade bi wëndeelu korpeñ baa wëndeel bopp ba talal leen te xamin La ilaha illallah La ilaha illallah